alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki soxna yi, mbokki soppe yi, ñu nañ leen jaajëfal leen waaye daal di duggaat nag ci benn point bi nga xam ne kër gi saa boo daagoo ngelaw li feex da ngay for. benn bi ñu for nag mooy li ci noppalu ak noppale ak man koo def insha allah. mbokki soppe yi, noppalu ak noppale boo leen ko déggee mooy situation yi tar yi nga xam ne mu ngi ci biir kër yi te daanaka mbokki góor ñi di ko tege, mbokki jigéen ñi di ko tegante. ñoom xam nga góor ñi dañ koy tege ñoom rek yem ci, ñoom nag dañ koy tegante. waaye nag nga noppalu ci am féex a xol mooy nga bari looy jaamu yàlla. féex a xol li koy may mooy nga bari looy tudd suñ borom subhanahu wa taala. féex a xol li koy may mooy ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. féex a xol li koy may mooy nga bëgg yàlla 100%, dara doxul sa diggante moom. kooku féex a xol ngay am. te gis ngeen mbokk yi, boo leen ko weddee dee leen ko def. di jàpp foo tollu sa njàpp du toj, fu mu toje nga bàyyi lépp loo doon dem defi ko ñëwaat. kooku féex a xol ngay am. xat-xati jamono ji dafa jéggi dayo ba changé doomi aadama yi. danga ciy gis nit doo ko xam lu tax, mooy xat-xati jamono ji. lan moo tax jullit bi gëm yàlla akub yonentam di am ay xat-xat? ngir lan? lépp bu ñu ko xoolee lu nit ñi di defante la, ci doomi aadama yi lay jóge. nitay toog rek gis nit mu am ci nekk ci jàmmam ak borom këram, mu ne lii moom mënuma koo am te doo ko fi amee yow. waaw loolu yow mi nga xam ne yow loolaa la dal ba tax nga def li nga nekk, waa lan moo tax nga jël féex a xol googee xañ ko doomu aadama? te yow mu leer la ne doomu aadama boobu moom féex a xolam li ko ko may mooy jege boroomam subhanahu wa taala, dégg ay ndigalam bàyyi ay tereem. loolu mooy may féex a xolu doomu aadama. xol balaa féex jàmm yàlla ga daa bari, gëm nga bari 100%, yéene ñëpp jàmm. innamal a'malu binniyaati nekk ci xolam. yéene ja di rafet di law, muy rafetal jëmale ci nit ñi rafetal di jëmale ci moom. mbokki soxna yi, macha allah. kon mbokk yi, lii liñ ci jublu woon rek mooy ñu delloo si suñu xol yi ci xat-xat yi, ci naqar yi, ci xalaat yi, ci stress yi, muy indi lu bari. boo leen xamoon stress, feebar yi ngeen di dégg yépp kenn ëppalewu ko ci ku koy jox nit. te yenn saa ñu dóor la bal boo xam da ngay ànd ak moom di tartar yi, sa mbokk jigéen rek sax sox ko, imma mu tiire ko moom ci boppam, wala mu jox ko borom kër gi mu tiire ko, mbaa mu jox ko ñi ci kër gi, mbaa ñi ci kër gi jël jox sa mbokk soxna mu tiire. doo leen ñu ragal yàlla xam ne loolu kooki xol bi naqari ba neexul ba muy nekk di feebar, yow génnoo ca mu leer la naññ nga di ko gis nii. yàlla ñu yàlla musal nag ci ki nga xam ne dafa gis ne day bëgg. am na koo xam ne nee na dafa demoon ci sëriñ, mu ne ko man daal kii bëgguma lu dul rek nga ajal ma ko ci kaw lal bi rek, moom daal bu mu wàccati rek. waaw bu ko defee yii mu nekk yépp duutu ko man, day liggéey de, waaye kër gi daal moom xatal na ma ci lool, sama xol neexul. ndax façon yi mu man, te man jukko ju baax ji ma won ba sama borom kër mënatuma kaa wax ci moom dara, te mu sax ci nag, man daal mënatuma tekki dara. kii daal fii mi ngi mel nii ci kër gi, man dama fi tekki lenn, fi ma bëgg a yëgguma fa. nga xeeb situation bi la yàlla jox ci kër gi, te fekk na loola mooy sa wàll. dafa am ñoo xam ne buñ nekkee ci benn borom kër, seeni situation bokku, fi muy toll ci ay mbiri borom këram ak yow fi ngi ci toll bokkuñu, mais yàlla mayaat na la ko ca njaboot ga, wala mayaat na la ko ca geneen façon. kon loolu nga war a xaar. lu yëg seegul mënoo cee jot. nee naa ba tàyyi ku aaye da nga wal sa moome. fii ku fi fégal tëdd bàyyil ka aaye mu dawali mbiram, yàgg dina tegle ngay. am na jëfin yoo xam ne yow mi tëdd sa yow la ñuy defaral, bu jóg jotee rek nga jóg. da ngay fekk la ca métti woon lépp daj nañ ko ñoom, yow dara metteetu ca nga daal di yenn.
kooku nag bi mu ko defalee loolu nag mu commencé nag di tëdd waaye ndekete bi mu koy def nit kookee moo ñëwaat ba ca xaritam mu nettali ko lépp kon moo tax wax yi ak jëflante yi nañ leen ci fait attention liy feeñal ci jamono ji liy naqari bari na de waaye liy feeñal liy naqari nit ñi bari na de nit bu ko yàlla may xol bu set bu laab bëgg ñëpp kookee daa bokk ci ñam yi may dara weer wu dee ndeysaan moo ko yoreel ku nit ku ñàkk la mu ne man daal lii ma dégg ci diw mii ma bàyyi ko nii duma ko def ndax kii su ma sañoon mu am féex a xol dund ba ca kanam mu nettali ko lépp yàlla dogal mu daal nekk ko xam moom macha allah julleeg jàppoog dimbali doomu aadama yi am na ñaan yoo xam ne boo ko amee moo raw ay bal xale bi jigéen bi tëdd na nee na bis boobu waaye nag mu jóg yaram wi diis gan mbokk yi may julli rek di sëlmal waaye nag bi ma demee ba timis di jot nag mbokk yi féex a xol gi mooy am jàmm kenn mayeetu ko jàmm dañ daa toog ci ay jataay di ci waxante macha allah gis ngeen seeti bu ko nit masaan di jóg di defi nit du rëy lay doon ca biir kër ga day tàggoo te kat ci koñ bi doomu la jëm seeti googu amatul waaye bi ñu am moo ñu may xat-xati xool yi ba féexatuñ muy jëmmi portable ba tey nit ñaa ngi ci waaye ba tey liy xatalu xolit muy ñàkk yéene ki nga nekkal jikko yi ko yàlla jox kooku xatu xol gu métti la ndax saa boo xëyee teg ci sa bët sa xol di gën a métti xeeti xatu xol gi mooy yow jël sa borom kër ne man dong maa koy aakimoo keneen bokk ci keneen ki tamit buy ñëw moom it nay toog ci kër gi di togg di yekk di fóot di paase waaye sama jëkkër du ci am dara lépp naa ko gérer kooku xatu xol la loolu mënu nekk ndax boo ko calculer sax warta mën a nekk ci boo xalaatee moo tax nit day xalaat balaa def dara mbokk yi xatu xol mooy nga jël sa jëmm ak sa xel dépassé ñëpp sud leen loolu subhanallah loo ci jublu xatu xol la ndax loolu nit ci boppam même bu fekkee man nga ko danga ko war a nëbb waaye waroo ko fésal te ñi ko man dëgg sax mën a jiite bu ma yëree ba xam ne kër gi ñii kat ndeysaan ñi ngi ciy yëg xol yu mitti dinaa fexe ba lépp loo xam ne dina leen ca lor dinaa ci teggi sama tànk sama yoon du ca nekk bañ yëg ne man lii du ci man waaye am na ñoo xam ne yàlla da leen koy wërsëgale muy wàllum yor kër organisé am ay xalaat mën a jox seeni borom kër ay exemple yoo xam ne macha allah da leen indil ay résultat yow yàlla mayu la loola léegi nag nga ne koo kii lii mu ma def moom it moom xatal na sama xol xam nga lu tax mu xatal ko mooy danga jël sa xel mi ak sa xol bi wékk ko ci moom mi yor yooyu ci borom kër bi di ci diisoog moom yow xëy na sam xel la wala am na leneen lu ko jaral wala nu mu demee loolu laa du sikk xool boobu gëstu boobu yi képp kuy jigéen nanga ko bàyyi day indi xatu xol goo xam ne dina la def looloo xam ne danga koy rëccu te mbokki soxna yi lan moo ko fi jar ci àdduna man ni ma mel dama koy gëm ci sama teint ci sama bind yàlla nga ma bind may ma koo xam ne moom laa nekk karaw ngay daanu ca digg ginnaaw ga mu rafet lool wallahi saa bu ma ko séenee dama la koy yéene yàlla may ma karaw gu gàtt waaye may na ma xel mu yaatu waaw kay léegi da ngay doyloo li nga ñàkk fee nga xool fi mu la ko may nga doyloo ko kooku mooy tax doo am xatu xol si ngeen xol mooy nit bu xatee rek jëmm ji day daal di fees gis nga loo gis ci sa moroom ba tax nga ñee ko ba nekkatoo ci jàmm nga gis ci yow lu ko raw ba ñee la ba la muy def mu koy gën a yokk ndax loolu yi mu gis kon nañ leen bàyyi xel tomb boobu li ku nekk di xalal sa moroom moom la ku nekk di buux moo tax ñaar ñi dañoo toog ci kër gi ñoo bokk benn kër loolu xatu xol la yàlla mi ngi ko binde macha allah ginnaaw gi tabaarakallah moom ci jekk waaye nag may ko li ñuy wax dënn muy ay ween may ko ween yu ndaw la am yàlla may ko
macha allah jëkkaay bi nit mënu ko waxee loolu moom am ko kee nag yàlla moom lam ko ci may lu yem la rek waaye tolloo wuñ sax moo kee ko ëpp la fuuf gën ko jekkale am na nag moom ñàkku ko waaye jekki ni bind yi bokkul waaye nag yàlla may na ko macha allah ay te loolu noonu xam nga benn bu nekk ak njariñam am na ñoo xam ne macha allah ginnaaw googu moo leen di daaneel ci jigéen am na ñoo xam ne dënn bee leen di daaneel ci jigéen muy ay ween léegi nag ñoom ñaar ñiy wujje nag kenn ku ne bala yàlla may waa léegi lu tax ñoom ñu jël seen xol yi xatalante ko te kenn mënatu ko ci am ndax na ko yàlla di binde na ko ba pare loolu est ce que ñoo ko teg seen bopp ba di ci defante nee na benn bis muy menace nee na kooku di jàllantu waaye bi mu ko buuxee ci ginnaaw gi daa tafu ci miir bi ndeysaan mel na koo xam daf cee mbëkk moom it mu jóg fayyu bi muy fayyu nag da ko bëmax tëdd ci kawam teg ko nag ci kaw kanam gi nag mu mel na ko xam ne noyyeetu jëkk borom kër bi gone yi génn àtte borom kër bi dij leen ne leen lan moo tax yéen amu leen jàmm seen xol yi foo leen toll mi ngi xat di balancante da ngeen ma koy wax daanaa ko dégg ngeen di waxanteeg di def yooyu ñu may wax ne boo fi jógee nang waaye tey ngeen dem ba yegg ci lii lan moo ko waral kenn ku nekk ne sa morom day ñaawalaate moom mi moo may ñaawal ci di ma won ne moom moo ma ëppale ginnaaw kii na ko man damay won chaque fois day dem sax ab si kese lay takk génn di ma won dënnam ni mu rafete kiitim na ko moom it day toog ba yàgg mu sol loo xam ne ni ñëw di wëndeelu di ma ko wan sol leen lu ñàkk xob faayda yi nga xam ne bind la muy lu jóge ca borom ba ñu koy xeex ba muy xatal sa xol kon yow yaa ngi dugg sax ci xeeb li la yàlla jox kon xatu xol yooyu da koy indi te loolu yëpp kujje dong la de du dara de waaye bu kenn ku nekk tëyoon lim ko maye ci ñaar ñii kenn ku nekk sëriñ bi mënta ñàkk loolu bu dee ginnaaw gi daf koo soxla bu dee kanam gi dënd bi boobu da kaa soxla léegi ku ne am nga lu sa borom kër loo koy karale bu ko gisul ca kee ci yow rek la ko mën a gisee kon kenn ku ne am na fu mu lay kal waaye léegi kalante boobu duñ ko fàttaliku ne moo ñu di ci kër gi mbaa yëg ngeen ne tolloowuñ lii kenn ku nekk ak la la yàlla may moo tax may leen ñeenti soxna ku ne am na lum cay kal góor gi saa bu ayee ci jigéen ji am na lum namm ci moom looloo tax mu mën a téye ñeenti soxna looloo tax ñi mën a téye ñetti soxna ci manière yu mel noonu kon doo leen bàyyi loolu seen xel ba buñ nekkee ci kër gi ñu yaatalante ndax ku nekk li nga am ba sa borom kër di la wër loolu ci yow rek la nekk amaa muy jikko amaa muy forme amaa muy sawar immaa muy set ñeenti yi il faut kenn ku nekk am ci benn kon mën naa yor ñeenti jigéen léegi kee nag moom bindam moo koy daaneel moom saa bu ko gisee rek xalango kii nag macha allah setam moo ko daaneel ci moom kii ay jikkoom subhanallah macha allah tabarakallah kon mbokk yi ngeen defe ne kan moo daan ndax ki rafet ki set ki nga xam ne bindam ko ciy daane ñett ñooñu waaye na borom jikko yi moom loolu mu may ñooñu xëy na xañ na ko ci ñaar benn la ca am waaye nag ba ko ñaareel mooy jikko ju rafet moo tax kooku même bu ñaawee ba takk ca lal baat borom jikko yi rafet yi mooy jël kub bi ci kër gi borom jikko ju rafet kooku lu mu ñàkk kenn du ko yëg ndax lépp lu ñuy am rek la koy gérer mooy ñu amoon jikko ju rafet bañ mën koo xool ci ñoom koppi ko ci ñoom gis ko ci ñoom di leen daaneel kon nit a ngi am taar lool macha allah di daaneel borom kër waaye jikko jaa tax taar bi rek moom moo ko tax mu téye ko fi waaye nag jikko jim yor moom neexu kon mbokk yi ki gën ci jigéen ñi mooy ku yor jikko ju rafet jikko nag ab yar moo koy ëmb moo tax muy génn kon ki ñu tàggat ci yar kooku du bokk ak kiñ tàggatul ci yar kiñ tàggatu ci yar kër gi macha allah moo fi dàq ay moyen moo ko fi ëpple mais kenn du ci du ko mën a téyele loola ndax yaruñu ko amul jikko yu rafet moo tax ba yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam tànn leen
wallahi yooyu yëpp da leen koo tegloon leen tànn leen borom jikko ju rafet ji nit lu mu ñaaw ñaaw bu ñu ko taggee ci jikko mu dàq la nit lu mu néew lu mu ñaaw ñaaw bind bu ñu ko taggee ci jikko mu dàq la nit lu mu rafet rafet bu ca tegee jikko raw ñëpp jigéen ji yàlla may bind bu rafet yàlla nga am li nga bëgg ci jigéen boo ko xoolee gis ko ci moom ba pare gis jikko ju rafet yàlla bu mu ca teg set kooku day jël tànk teg ci ñëpp kenn du ci man dara lu tax mooy jéem a def na moom rek set ga ak jikko ja waaye bind ba moom suñ borom a ko def léegi lu tax nag doomi aadama yi di xool nit ñi nekkal ci biir kër yi ci seeni bind ba yàgg ñu def leen may leen benn médaille boo xamante ne seen yaram bi ci lay nekk mbokki soxna yi mbir yi da ngay dul xool ne iñaan la iñaan nag day lekk ay jëfi boroom ba muy fay yaramam lan moo tax muy koom-koom yi muy jëfi àdduna yi rek ndeysaan maa mel nii maa yor lii man lañ jox lii maay lijjanti lii sama borom kër naa yooyu concourante wuñ ca ku cay def ak yow concours bu fekkee dëgg lay lekk rek ak responsabilité njiit képp koo xam ne jàngat nga ko ba jàngat ko boo doonee njiit war ngaa tiit njiit amul lu ci yàlla di baale te njiit borom bi moo ko moom mbubbam la lii ngeen fi gis yëpp ay misaal la yoo xam ne muy atte yeeg président yeeg njiit yi ci kër geeg yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ma nga waat ci àjjana yëpp benn bu ne des na ko fa fekkaat te lu waay jiite fii te tegoo ko ci yoon ragaloo ci yàlla même boo jiitee sa kër borom kër ragalal yàlla ci ñi topp sa ginnaaw boo ragalul yàlla ëllëg yomal xiyaama yàlla dina ko àtte yow mi nga xam ne yow leen jiite te defuñu yoon fuñ toll ñu ngi teggi li nga xam ne mooy droit bi yow tamit soo ko muñee muñ goo xam ne yàlla rek tax bàyyi lépp ci loxoy yàlla te teew laa am jàmm am feexu xol gëm sa borom nee naa leen feexu xol jigéen du ko may moroomu jigéen du la ko may yow yaa koy wutal sa bopp feexu xol ku jege suñ borom moo koy am ku ko gëm te bokkalewu ko dara fu mu toll di ko diis ay metitam di sant ci li mu koy dolli ci ay noflaayam te xam ne ku noppal yàlla la noppal ku am lu la neex suñ borom la ko may waaye gis ngeen nit du maye mukk lu neex nit may la rek lu la neex nii am na lum cay doom pataale loo xam ne mënu koo ñàkk a cof loolu mooy dajale nit ñi kon lu tax duñu wut suñu féex a xol nag boo jëlee la yàlla def ci nit ki nga defu ko ci yow nga ne tey man am ci man kooku duma sa féex ci àdduna kii féex mooy ki nga xam ne yër na ba xam ne lii kii am de man de aw ma ko waaye maa ngi sant yàlla ndax ko dem gis na ci sama jëmm ji leneen lu ma ñeewe te mënu ko am bu ko nekk gëmoon ni la yàlla bind benn problème du am gëm sa bopp rafetlu ni mu la def xam ne moo gën ci yow der bi mu def ci yow neex la karaw gu gàtt gi nga di ko defar am noo koy defare noonee nga koy defare borom karaw gu guddi gi mënu ko tey soo ko bëggoon a am yow noo ko def benn modèle bu sew bu xew yow mi borom karaw gu gàtt gi yaa koy man waaye ku guddi gi duñ ko man ndax suñ ko lemee lemaat ko du rafete na mu war a rafete kon nekkul ne loolu tamit am na leneen lu muy signifie boo ci dee def la nga xam ne moo ci war a nekk day génn am na loo xam ne coiffure buñ ko doon def ci ginnaaw tey ji borom karaw gu guddi gi macha allah bu ko defee du ko defandoo ak yow lu tax mooy li ñu war a wàccee mu lang yàlla da ko may léegi yow loola la mu la may feete moo ne loola li nga doon def de ci karaw borom karaw yu gàtt yee ko man moom daf koo bëgg waaye karaw gee tax mënu ko du rafet waaye la rafet ci moom bu ko defee ne yow tamit doo ko man kon ak doylu ci lépp lu ñu am ak gëm yàlla ci lépp lu mu bindee nit mbokk yi rafet jikko ci lépp lu ñuy def ci lépp lu ñuy jëf ci fépp fu ñu nekk ku ñu jàkkaarlool bu ñu fa jógee nga xam ne kii moo rafet jikko kii de su ma sañoon jikkoom jim yor moom laay yor nga koy jëfee nag ca fa nga ne waxuma jikko yi nga xam ne dañ koy monter de bu ñu génnee ci biti rek lañ koy wone boo ko xoolee gis na kii jaamukatub yàlla la boo ko xoolee jot na sëkk boo ko xoolee na muy waxe boo ko xoolee na muy dunde ci sa temps bi nga nekk ak moom da ngay dem ba doo bëgg a doon kudul moom fekk na boo ko doonee yàqu de la mu nekkee ca biir këram ak ñamu dëkkal boo fa demoon da nga naan baax na doy na ñooñi di sol mbubb yi nag ñoom di soppeeku ñooñu beneen affaire lañ ko dëkk ak ñoom yaay wute sa bopp féexu xol man nga ko am ba tey de bul defee ne dëkk ak ku mel noonu taxul nga mën ko am da nga koy am
fii xa xol ki koy am mooy ki jël lépp delloo boroomam te du ko bokkaale dara lu dal ci kawam mbaa lu ñu ko mën di def mbaa lu mën di gis rek muy teg ko ci dogalu borom bi mooy dogal lu ko soob moo ma def nu ko soob def keneen nu ko soob mooy maye lu ko soob moo tax bi mu waxee loolu mi ngi koy wax ci alxuraan ne day maye góor ndeysaan ci wàllu njaboot gi dama lay may góor may la jigéen mayaat la góor ak jigéen dem sax ba di la may jigéen ñi góori kese ak jigéeni kese xoolal loolu am na ñoo xam ne jigéeni kese la leen may am na ñoo xam ne góori kese la leen may am na ñoo xam ne may na leen góor ak jigéen lépp lu ko soob la mbokk yi loolu buñ ci ñëwee buñ ci jaaree ci jikko yi rafet am na ko xam ne ki mu dëkkaloon yàlla mayu ko doom waaye bi mu amee juróomeelu doomam bu jigéen daf ko yëkkati ndeysaan dem may ko ki mu nekkal waaye moom ndekete daf ko dafa xalaat ne kii kat dafa am ba di ma may li ma amul dooma tax muy yëkkati doomam di ma may xool leen xel ma ak yu moomu xel mu ñaaw yooyu jikko yi ñaaw nga xam ne xale bi dafa mujjoon di ko sonal ndeysaan te moom jubluwu ci woon lu dul may ko xale bi bañ dem ba nangu ko bi nga xamee ne am na 3e moom it mu ñëw xaw a toog 2 ans amul doom wujj wi jël doomam ju jigéen may ko ndim feralee doom ji mu fekk mu koy nàmpal bi muy sëy si kooku la ko may kooku jàpp xale boobu def ko de dafa dagg ci butitu njurukaayam neen ku ko mësaana dóor bu fett mooy njëkk a génn yaayam bu waxee mu naan ay waay bu leen koy dóor boo leen ko dóoree day mel na sama xol bi ngeen di dóor bu jooyee day mel na sama xol bi ci la nekk maa ngi ñaan ñëpp ñu ma koy muñalal te di ko baal mujj macha allah tabarakallah yàlla wërsëgal doom kooku yor xale bi moom wërsëgalul ko doom léegi est-ce que du xol boobu mu yor noonu tamit ndax suñu borom day fay xol de xol tamit day wallu borom de ndax li nga yéene sa bopp boo ko yéenee nit ñi moom ngay dund li nga yéene nit ñi boo ko yéenewul sa bopp tamit moom ngay dund yow léegi kooku ñëw moom gis ni mu yéexe amee doom mu tegaat ci yeneen 2 at muy 4 at yàlla doo ko wërsëgal benn ëmb ndax ni mu mel ci xale bi mu feree yaay ji da tëdd ci néeg bi de di dégg jooy ndax xam ngeen ne ku feral xale te bi gis yaayam day metti waaye nee na dadaa yéeg ci kaw di ko maggal yoru ruyam ay toggam sang nekk ci kaw ba 1 heure ndeysaan nga dégg ko muy wàcc mais ndànk xale bi muy doog a noppi guddi yooyu jaar na ci xale bi xamul ku dul moom buy wax danaan yaay yow gis nga yaay yow diw dóor na ma te fekk kooku ñoo bokk ndey ak baay bu mu demee nag ba am xale nag ba am gone nag dafa fekk ne nag kii mi ngi màgg ndeysaan mi ngi commencé màgg macha allah léegi nag bi mu demee ba màgg kooku musta am doom bu góor doom bu jigéen rek lay am musta am doom ju jigéen doom ju góor rek lay am xale moom ko jigéen ki doom ju góor jooju mu am na benn doom bu jigéen boobu ko mbokk mi may moom la am ñi ci des ñëpp ay góor lañ mu am 3 yu góor xale bi jigéen bi commencé na màgg di ko mënal dara di ko baleel di ko minaasal yenn saa yi mu dem nag ba yor nag njëlal tàntali di togg nag 2 fan yi tàntaam lu ñuy def ñoo koy defandoo xale bi xamul kenn ku dul moom mu yor 3 doomam yu góor ba tey kooku amagul doom est-ce que du li nekk ci xol bi mu defe ne nit ñi ñoo ko teg te fekk na ndogalal suñ borom am na te ab jaam da koy nangu kooki jël yéene ju rafet jeeg jikko yu rafet yi mu wàccee xale biñ ko may mu rëy ci moom lool mu jàppe ko comme doomam mu soob suñ borom mu may ko doomam yu góor kese may kee ay jigéeni kese ci seen biir kër gi de kii mu xañ ko nee na may nit ay jigéen kese mayaat keneen ay góor kese may leen góor ak jigéen ba pare xañ nit def ko mu bañ a am doom léegi 3 ñi daje ci kër gi ndax kenn ku ne li nga yor yaa ko may sa bopp déedéet moo ne ki ami góor moom ay jigéen lay bëgg ki am jigéen day bëgg am sax doonte benn bu góor
waaye léegi yow ki kin joxoon nga topp di ko mettital xale bu bañ nangu ko nga jëli sa xel ne kii damay kookal moo tax mu jox ma ko bëgg ma sonn ci ne fii du ma nelaw guddeeg yooyu du ma ko defal yooyee na nga xalaat moom sa xol moom lañ la delloo nga di ko dund mayul nag nit ñi jàmm ndeysaan doonu woon ko am jàmm dafa defe ne rek luñ ko def la fu mu toll mi ngi sànni ay traak waaw kër gi kay moom mbir la moom waaw mbir mi moom mbir la kere muy sotti moom dañ koo def nee nañ yooyu rek la nekk waaye nag ñaar ñi ne ci kër gi ki nga xam ne moom mooy nekkoon troisième moo ñëw wax ak premier ne ko man de kii dama ko yërëm waaye bëgguma benn baat mu di ko wax nga di ko tontu tey dégg naa la ci fajar li mu wax dégg naa ko de du yoon de defoo ko waxoo ko dafa soob suñ borom waaye yow la jort ne yow la waaye ma lay ñaan bu ko tontooti mukk li mu yor doy na ko sëkk il faut na mu génn débat lu tax mooy lim bëgg dëgg amagu ko kon kooku foofu nga koy yërëme mbokk soxna nee na ko soo ko diggatee muy wax mbaa mu am lu ko naqadi ñun ñëpp wala mu génnoon sa tey gone yi tooñ ko mu topp ci di dóor comme ni mu koy defe nañu jël gone yëpp ku ne fat ci sa néeg nax leen moo gën a yomb di ko nax wax ak xale yi moo gën a yomb wax ak kon nit yenn saay xolam moo koy yóbbe naqar wi muy dund ci biir néegu sëyam ndax iñaan gum iñaan ñu mu nekkal ak ñaaw njort gum teg ne ñoo ko def te fekk na dara laalu ca léena bàkkaar yooyu nga yor nag di ko teg nit ñi defe ne ñoo la ko teg mën na laa yóbbe nag ab coono ñàkk a féex yow doo féex waaye gis nga xol bu set boobu soxna soosu am doom yi wadde ci borom kër bu mel na ci butitam lañ ko dagge moom xolam day féex gis nga li ko yàlla bu sëgal tey xale bu jigéen boobee kese la am ba muur ko mu sëy yi nee na keroog ba muy dem yaayam fële la xëcc ba ngam toog ne man doom ji sama yoon nekku ci ndeysaan ñëpp am na ci ñoo xam dañu defoon sax doom ji juru liiwu ko tante ji juru ko moom yow ma ndey ji juru ko tante jee ko juru ndax ni mu ñëwee ci moom xale ba tey mu màgg may ko nag ci biiri mbokkam ku baax ku ko mën a yor ko xam ne ba ñëpp demee kër dañoo kontaan dañ ne lii xol bu baax dong moo ko man ndax mënoon na ne sama doom yi wujj la waa ana wujje yi rafet yooyu ana jikko yi rafet yooyu ana jëflante yu rafet looyu lu tax mënatut a am ci suñu biir kër yi muy am na ñoo xam da nga leen di jox seen doom jikko yu rafet lañ yor yorin bu rafet lañ ko yor noppal la noppalin goo xam ne ku jikkoom rafetul mënu ko am na ci tamit loo xam ne nit ki lim la woon loolu rek nga mën a jàpp waaye bul déglu li la nit ñi di wax ci moom ndax soo dégloo doo dem nit day ñëw ngir baaxam ngeen ànd defante ci seeni njaboot am ñuy ronu ci suuf naan yow sa njaboot gi sonn na dafa jël njabootam teg ko ca kaw ma ngay lijjanti doomam macha allah tabarakallah waaw lii la ko defal yow say doom fa la leen bàyyi dàll yiñ sol sax kenn mënu la koo wax lam solal doomam